asalaamaaleykum mbokk yi tey la àllarba fukki fan ak juróom-ñeent ci weeru ndeyu koor ci atum junni ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak ñaar ci gàddaay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dëppoo ñetti fan ci weeru mars ci atum ñaari junni ak nit ak benn. fukki fan ak juróom-ñeent bokkul ci lim yu fàtt yi lim bu rafet la manees na cee wat wala daloo ci wala takk ci ab sëy wala yeggale ko ca wala sanc ci kër wala tàmbali ca dara ak yu mel na ñoom. bu dee bisub àllarba bi liñ ci gën a taamu mooy ku ca daloo. li ñu ci tere wattandiku nag moom àllarba mooy ku ca watu wala ku ca sangu wala ku ca fóot wala ku ca tàggoo. ñaanuk bis bi yow yàlla maa ngi lay ñaan nga musal ma ci ayu lépp loo xam ne def naa ko ak ayu lépp loo xam ne defuma ko. allahumma inni a'udhu bika min sharri ma amiltu wa min sharri ma lam a'mal. xaddiisu bis bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ëllëg yowmal xiyaam sunu borom dana jege aji gëm ji daal di koy déy ne ko ndax xam nga ne yaa defoon bàkkaarub nàngam ak nàngam. jàpp bi daal di koy tontu daan ne ko waaw, daal di saxal ne moom moo defoon bàkkaar yooyu ba sax yëg ci boppam ak alku. sunu boroom xamal ko ne ko ni ma la suturaale woon ci àdduna ba kenn yëgu ko noonu laa lay jéggale tey jii. xaddis bi Buxaari moo ko nettali. waxtu julli suba waxtoom dana tàbbi juróom benn waxtu wu tegal juróom-ñetti simili, tisbaar fukki waxtu ak ñett wu tegal ñeent fukki simili ak juróom benn, tàkkusaan fukki waxtu ak juróom benn wu tegal ñeent fukki simili ak juróom benn, timis fukki waxtu ak juróom ñeent wu tegal fukki simili ak juróom ñaar, gee ñaar fukki waxtu wu tegal ñaar fukki simili ak juróom ñett. loolu mooy waxtu julli ci Touba ak li ko wër. bu fekkee nekkoo Touba soo ko féetee penku ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre yu ne wàññil benn simili, soo ko féetee sowwu wala gànnaar wala saalum téeméeri kilomètre yu ne yokkal benn simili. jant bi dana fenk juróom-ñaari waxtu wu tegal ñaar fukki simili ak juróom-ñaar, di so fukki waxtu ak juróom-ñeent wu tegal fukki simili ak ñett. yàlla na nu yàlla nangul te nangul leen amin.